Allah guddi booy tëdd guux ci sa ñetti guux yu dëgër boo waxee bismillah guux ci sa ñetti guux yu dëgër boo noppee nga daal di dem ci la nga bëgg a dem naan kese la amul sangu amul diwu amul dara boo ci diwu nag gaa yi dañoo xër. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. neen bii ci topp nga xam ne dafa am solo lool ci wàllu kàttan question boobu mooy question bi ëpp doole wala bokk na ci question yi gën a am doole fii ci réewum Sénégal mooy góor ñi nga xam ne suñu borom da leen di nattoo ñu am soxna waaye lañ war a man ci wàllu kàttan duñ ko man secret bii ma lay bëgg a jox nag bu soobee suñu borom boo ko defee te lépp am bind la alxuraan la ak i baat boo ko bindee wala nañ ko war a def buñ la ko digalee nga defee ko noona insha allahu taala doo dem fenn ñu di la jox genn garab nga di ko jëfandikoo tey la nga war a man da nga ko man teyit sa xol dana seet te bëri na ñoo xam ne loolu gaar na leen mënuñoo woote ci rajo di ko laaj parce que ay kilifa lañ mënuñoo woote ci ab télévision di ko laaj mënuñoo dem sax ci yenn barab yi di ko fuut parce que dañuy doon ñoo xam ne kersa gi wala xëy na ku ñu xam lay doon léegi nag ma mën laa fekk ci sam néeg wala ci sab salon jox la loo xam ne boo ko jëfandikoo problème mu kàttan dootoo ko amati sa giiru dund insha allahu taala loolu bokk na ci demande sociale yi nga xam ne moo gën a bari ci Sénégal man mi yàgg a toog di joxe ay secret xam naa ci dara lu ma la ci wax bind ko téere takk te xam ne dëgg la koo xam ne dafa mënul ci soxnaam lu bari wala sax mënoo dara ci sa soxna ñaar ñu bokkut la kii man na waaye mënul lu bari kii moom mënul comme ci man di doon bindal lii may bëgg a wax bind ko mbind mu mat sëkk boo ko mënta bind enregistré ko ba mu leer nga dem ci ab bindkat bu mën a bind mu bindal la ko ba mu àgg nga jëfandikoo ko nii ma la koy bëgg a waxe boo noppee danga koy naan lan ngay bind bindal a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman nga teg ca a'uuzu billahi min dalika bismillahi yarri arbaa loolu dong la de lii kese la bariwul ma baamtuwaat ko da ngay bind a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillah a'uuzu billahi min dalika a'uuzu billahi min dalika bismillahi yarri arbaa yarri bi ñetti yoon nga koy bind nga tëje ko arbaa nga bind ko 4 fois nga bind ko 4 fois weejuuf ñeenti yoon nga koy bind da ngay bind benn fooy teg bindaat beneen fooy teg bindaat beneen fooy teg bindaat beneen teg ba man ñeenti yoon boo noppee nga boole 4 fooy yépp nga def ko saafara insha allah guddi booy tëdd guux ci sa ñetti guux yu dëgër boo waxee bismillah guux ci sa ñetti guux yu dëgër boo noppee nga daal di dem ci la nga bëgg a dem naan kese la amul sangu amul diwu amul dara boo ci diwu nag gaa yi dañoo xër da nga naan ñu dem naan diwu bu ko defee nag mu indi leneen waaw lii moom naan kese lañ ko mën a def léegi nag boo saa sooy tëdd naan ci ñetti guux boo noppee rek demal ci la nga bëgg a dem allo